bi tax seen carrière. mais yow tey yaa ngi wax yi nga xamante ni ñoom peut-être ñooy ay manquement yi nga xamante ni am na ci jiiba mais gis na ni ki nga xamante ni mooy Malal def na lu bëre ci géejawaay parce que jël na ay nit formé leen ci wàllu fecc ci wàllu graffiti ba ci rap bi nga xamante ni tey yaa ngi koy wax léegi day éveiller conscience doomu aadama yi waaye tamit am na ñoo xam jàppale na leen ba ñu mën a tukki génn réew mi mën a defar seen aduna tey pourquoi xooloo ci bienfait yooyu nga xamante ni Fou Malade mi ngi koy def. non bi loolu non man du ma ko tuddee bienfait quoi mais dama koy tuddee ni lu obligation la parce que benn Oxfam bu ñëwee wala benn ONG bu ñëwee proposer la benn financement wala proposer la benn. mais Oxfam bi nga wax dafa garaaw Oxfam nga wax de Oxfam day jàppale ji ba Oxfam est-ce que day jàppale ji bi foofu. Oxfam amoon na ay projet yu mu jàppale yu mu doon def par rapport ak jiipo par rapport ak gars yi ñu ngi doon wax sax par rapport. Oxfam xam nga mooy lan LGBT. donc xam naa ko bu baax Oxfam. Oxfam xam nga ko. Oxfam avait des programmes envers J-pop avec J-pop. maanaam partenaire de J-pop la ci ay programmes par rapport ak ñoom parce que. ce sont des organisations homosexuelles. waaw ils sont là pour promouvoir. loolu noonu. mais ñoom bi ñu ñëw di proposer seen ay programme du ñëw na la dañoo bëgg nga jàppale góor jigéen yi. dañuy ñëw na la xam nga kii vivre ensemble. dañuy teg programme. waaw cinquième édition festival Baye Rap loolu noonu moom moo nekkoon sax. thème bi. léegi ñoom seen financement ci loolu la ñuy jaar mais au fond da nga xam ne lii c'est fait pour ñu mën a inclure pour ñu mën a dugal borom ñaari tur yi si business yi. moo tax ñoom bu ñëwee dañ naan la liberté d'expression wala parole plurielle wala liberté des genres. wala comment pour ne pas exclure les genres maanaam thèmes yooyu la ñuy joxe. mais au-delà de thèmes yooyu noonu ñoom ce sont des organisations. kon yow su ma déggee si wax moo naam yow tey jii jàpp nga ni fu jigéen yëpp à travers Fou Malade dañuy dos li nga xamante ni mooy ñiy promouvoir LGBT Oxfam. non pas noonu mais bépp organisation. qui est reconnue pour def promotion LGBT bu ñëw def financement par rapport ak bépp structure bu nekk fii Sénégal muy J-pop muy Africulture bu ñu xoolee financement boobu noonu. ñu gis ci titre boo xamante ni bii nii ça va à l'encontre des homosexuels loolu dañu ko war a bannir dañu ko war a interdire. bépp artiste tamit programme boobu noonu bu fekkee artiste bi dafa war a jouer bépp artiste bu faisee complice nga par rapport ak loolu. est-ce que comprendre nga loolu. maanaam Oxfam financement boobu mu amoon digganteem ak J-pop te Oxfam am na ay structures yu bëri yu nekk Sénégal yoo xam ne day joob ak ñoom. mun na ñëw par rapport à l'emploi des jeunes on peut tolérer. par rapport à la réinsertion. mais genre ngay bañ dégg quoi genre. mais par rapport non genre dañu koy teg pour promouvoir LGBT ñoom seen langage la quoi mu mel ne tey murid bi ñëw na la maa ngi siyaar affaire yooyu. ñii dañoo yor seen langage ñi la yor seen langage bu ñuy véhiculer seen ay business. maanaam ay genre ay vivre ensemble ay yooyu ce sont des. langages thématiques yoo xam dañ koy dugal. c'est 100% LGBT quoi. c'est 100% LGBT pour revenir par rapport ak J-pop. par rapport ak gestion bi. parce que tout à l'heure yaa ngi wax fii nii amul benn transparence amul benn traçabilité lépp lu fa dugg kenn xamul fan la jot a jaar. alors gisoo ni Fou Malade tey jii defaraat na li nga xamante ne mooy foyer ba gis nga luñ fa tabaxaat yokku saal yi defar kii gën a yokk tamit formation yi parce que boo xoolee li ñu accueillir ci jeune bëre na. boobu ba tey tamit moom moo fa ne jël ay maîtres ay professeurs yoo xamante ni ñii dañu xarañ ci wàllu graffiti ñii dañu xarañ ci wàllu bind wala yu mën doon. pour mën a jàppale ñi nga xamante dañu bëgg art urbain. léegi yow loolu jàppoon ni bokk na ci investissement yoo xam. Fou Malade loolu bokk na ci lu waral vidéo à travers fonds yi. loolu bokk na ci lu waral vidéo bi ñu def. parce que si formation yu ONG yi di def financement bi ONG yi doon def. par rapport ak structures yi fii Sénégal à travers Africulture MCU Kay Fecc Simon 99 Docta 7 structures yooyu noonu fekkoon financement ONG yi jóge ci ONG yi di dugg ci structures yooyu noonu dem na fi mu war a dem formation yooyu noonu teg nañ ko ci code tey duñu gis ay artistes yoo xamante ni bi nii dañuy dee ci ay circonstances yu catastrophiques du ñu gis ay artistes yoo xamante ni bi nii seen famille dañ leen di génne dañuy perte espoir ci ñoom parce que yoruñu parce que ñu ngi fréquenté Africulture depuis 10 ans ñu ngi fréquenté J-pop dem ba basculer ci ay drogue ñu ngi fréquenté fii parce que formation yi noonu parce que tamit bu ñu waxantee dëgg une formation en beatmaking wala une formation en lii ne peut pas se faire en 15 jours. man ba ma tegee sama home studio pour def formation dama dem fay plus de 6 mois de formation.
te nga nekk te nga pour maintenir. maanaam pour maîtriser. benn logiciel rek. dama dem fay sama propre moyen une formation de presque 6 mois. 6 mois kon cela veut dire que les soi-disant formations qui se passent dans les structures. yoo xamante dañ naan la 15 jours la. loolu lépp ay xaas la mais du formation. nit ki mënoo koo former ci dara amul benn métier booy former nit ci ko suuf ci intervalle 15 jours. jox la benn soi-disant attestation photo la. pour bu ñu yóbbu rapport ci ONG bi ñu ne ko lii. formation ça peut pas se faire en 15 jours. kon daal li nga loolu lépp kaay xaas la quoi. kon daal li nga jàpp daal mooy ji wopp wala boog yenn centre de culturel yi nii ñuy wax fii ay dañuy dóor rek ñoom. les bénéfices mooy le président ak benn groupe de personnes bu nekk ci ginnaaw ñoom ce sont les véritables bénéfices di nga gis benn booy ñu ne tukki na ji boobu yóbbu na ko mu tukki parce que boo signé benn partenariat ak benn ONG boo xam ne dafa soxla ay volontaires yu jógee Sénégal dem foofu. soxla ay volontaires yu jógee Europe ñëw fii. tu es forcé nga libérer ay gars yu dem foofu. loolu tu ne l'as pas fait par tes propres moyens mais relation bi ONG boobu teg ak programme bi ONG boobu teg moom moo tax. loolu am booy bi am. mais c'est pas par ta générosité. loolu la amee demeewul noonu parce que tamit foofu gars yi di xam loolu quoi. mais man dama gis ni Malal tamit ci li nga wax léegi maanaam am na ñoo xamante ni Malal jàppale na leen ndax insertion sociale bi Malal tamit di doxal. ci loolu bi ñëpp insertion sociale maanaam gis nga géej waaye ku ne xam na nu mel. am na boo yoo xamante ni non danga may ma laaj la. parce que non xaaral ma wax la am na ñoo xamante ni ñi ngi woon géejawaay ku ci mel na 76 mën naa tudd turam. ñooñu ba nu commencé di jël beneen yoon Malal moo leen jël boo leen ci carte insertion sociale bi taxaw leen ba tey yi ñu nekkaat ay artistes yoo xamante ne tey ñu leen di dégg pourquoi yow loolu bàyyi kii waxoo ko nga bëgg ñëw rek bëgg taxaw ni Malal li muy def yëpp amul benn transparent mu mel na yow daal da nga ñëw pour sëkk jëf li nga xamante ni ñëpp teg nañ seen bët. yow grand yow li ngay wax nii man dama ne si terrain bi. man maa ngi ci digg ñàkkantang bi. lépp lu ma la wax jël ko nga def ko téere nga téye ko. kon y' a pas d'insertion sociale y' a pas d'aide. amul réinsertion il n'y a pas de réinsertion en J-pop. comment un président du centre de réinsertion peut avouer publiquement qu'il m'arrive souvent de me taper un joint de yamba. waaw vidéo moom tas na fu mu laat moom taw na nii wax ko nii exactement waaw. bu nekkoon ci dëkk bu sérieux man ma nekk benn boy bu dëkk ci koñ bi di tox boon ba affaire yi accro ci boon ma xëy un bonjour amul lu ma jëndee boon. benn boy romb ma yor portable ma agressé ko këf portable bi mu xëccoog man ma jam ko ñu tëj ma 20 ans de prison ma génn ñëwaat ci géejawaay ñu ne ma J-pop mooy centre de réinsertion bi ma dem J-pop dégg président centre de réinsertion bi ne ma man damay tox yamba. xaw na yéeme de. il n'y a pas de réinsertion à J-pop. loolu lekkukaayu weccet la lekkukaayu xaalis la te loolu dafa war a arrêté suñuy frère ñoo siy gaañu ñun. suñu mbokk artistes yoo xam ne ñoo ñu daaxoon a rab téeméeri junni yoon ñoo basculé ci drogue bi ak boon yi ba dépressif ñu leen di gis nii chaque jour ñuy ñaan ay ñaar fukk ñu jëndee café J-pop c'est pas une centre de réinsertion loolu c'est faux. réinsertion boobu ñuy dugal seen structure yi. pour lekk ay xaalis la mais c'est faux J-pop ne réinserwul kenn. mais bañ a tudd ay tur quoi. parce que respecté naa sama gars yi. mais am na tur boo fi tudd léegi nii. produit boobu noonu. yow da nga ko gëj a gis xanaa. ban amélioration moo am par rapport ak moom. non parce que léegi mi ngi nekkaat ci dans la bonne santé mi ngi nekkaat di door tur quoi parce que man ñun ak ñoom ñooy nekk chaque jour ñooy naanandoo café mais J-pop lu ma la mën a wax J-pop yàq la fi gën a toogee que defar J-pop n'est pas une centre de réinsertion su ma déggee wax ne mooy ji yàq la fi gën a toogee que defar askan non du ma ni yàq la fi gën a toogee parce que prérogative am bu ñu ko tegoon ci code yi du yàq kenn au contraire J-pop tey bu ñu ko tegoon ci code yi ñun lu ñuy xeex nii mu am fa fii ak 1 an 2 ans bépp booy bu newoon foofu doon basculer ci drogue wala ngay agressé wala ngay def leneen di nga changé parce que financement réinsertion yooyu du fa jëm bu ñu ko defoon ci ñu war a dem directement booy duñ nekk foofu di xaar ay bon bu ñu dox wala yam wala sàngara buñ naan. dafa mel na xeex da nga ci wet kan ak kan nga fas yéene àndal ci xeex bi parce que lii nii xam naa naroo ko yemale fii rek. non parce que par rapport ak lii mun naa ko woowee xeex mun naa ko bañ a woowee xeex parce que man li may dénoncé nii amoon na ñu ma fi jiitu ci géejawaay bi. yaa ngi wax léegi grand Jamrap. Jamrap yaa ngi wax xam nga lu bëri ay bëgguma lim ay gars quoi am na ñoo xamante ne bii nii instant bi nii peut-être jóge nañ foofu ñu ngi si yeneen business. du ñu bëgg ngay tudd seen tur par rapport ak loolu mais ñun gis nañ ñu bëri ñu ngi doon xeex loolu Jamrap xeex na ko ay kii ba ko Jamrap di xeex ñun peut-être ñun conscience bu ñu ci am tey amuñu ko ci woon quoi instant boobu. mais dem nañ ba toll ci benn âge dund ko xam ne lii nii moom la gars yi doon dénoncé il y a cela 5 ans wala 6 ans. kon lii nii war kon da ngay bëgg Jamrap à travers ñu doon def ba Jamrap ñu ngi koy bëgg bu baax te di ko wax tamit
bu mun a dellu si waat parce que njëriñu Guédiawaye njëriñam la quoi parce que moom ñun ba ñuy toog ba ñuy nekk ay tout tànk Jamra dañu doon fréquenté mu ñuy wax ay Onyx di ñuy wax ay MOP ñu toog mel ne ay ndongo dara di ko déglu muy wax kon moom hip hop Guédiawaye Jamra da si am part de responsabilité moom na bu demee ba benn instant nag mu sànni leen ngay ne yéen a xam seen hip hop je m'en fous reyante leen loolu du ciram quoi dañ koy wax ni moom instant bi nii li mu doon xeex démb tey la waa la gën a aaye pour ñu jëmbal ko fii pour Guédiawaye pour sauver ay carrière artiste pour sauver ay artistes yi basculer ci drogue pour sauver J-pop pour faire de J-pop une centre véritable de réinsertion voilà. loolu xam naa dañuy tax rek ma mën a dugg ci 3e point bi et dernier point muy li nga nan nga gisee tey foyer bi am na ñu fa nekkoon ku ci mel ne ñoom Cheikh Mbacké Niass nekk Arcos gis fa ñoom Néa Ndiaye def art ba tey ñu gisoon fi ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye Salbaax nekkoon promoteur doon jël xale yi tamit di leen tëggal ay lam di leen jëm a génnee ci yenn ñu nekkoon ba ci sunu makkaan mi nga xamante ni mu grand dafa waaw fa doon répété ñoom ñëpp katu jémbe yi léegi ñoom ñëpp génnee nañ leen muy bàyyi fa ki nga xamante ni mooy Fou Malade yow nan nga jàngatee loolu ñu bàyyi ñu génnee artistes yëpp bàyyi fa Fou Malade kese ci foyer loolu injustice la quoi boo xamante ne bi nii Fou Malade par la complice dem ci complice par rapport ak Racine Talla grand frère am. Racine Talla moo jàppale Fou Malade. ci sa ay complice lañ parce que Malade li mu bëggoon foofu mënu ko woon am par rapport ak moom mais mën na ko am bu defee collabo ak Racine Talla. parce que ndax magam mooy parce que magam mooy prérogative bu jëlee fa gaa yooyu. Fou Malade yoru prérogative bu jëlee fa gaa yooyu par rapport ak suñu makkaan qui se trouvait à l'entrée de J-pop. pourtant daan na def yu rafet nag. ay sañ-sañ yu rafet su makkaan waaw dafa boo xamante ni kenn mësu ko gis. dafa maa ngi lay siyaar mais nag incha allahu rabbi soxla naa si émission bi parce que ñun Guédiawaye lañu am. dañu bëgg saa su ne ñuy wax li nga xamante ni moom mooy problème yi. tey structure yooyu noonu yëpp ngay wax nii lan nga jàpp ni tey jii lan waa amoon ban njëriñ la fa amoon à 100%. non ñooñu ñoo yoroon culture bi. parce que tamit gouvernement bi ba mu ñëwee ñoom dañoo def seen programme ne maanaam culture bi par rapport à sa promotion. ñoom di ci gën a defaat ay wàccuwaay. yow mën na ñëw ne yow culture bi da nga koy dooleel nga dem ay Nigéria gis culture bi nu fa amee doole emploi yu muy créé nga dem États-Unis gis culture bi nu fa amee doole emploi yu muy créé nga ñëw Sénégal gis benn maire ànd ak benn raxam di màbbal ay entreprise u jàmbur ci kaw non fii dañ fay war a def ay fleur léegi yéen jóge leen fi dem leen chômage fii dañ fiy def ay fleur. mel na dañu manqué de respect dañu ñàkkal fula. non sabotage total la. te loolu noonu man maa la ko wax loolu mënul dem quoi. est-ce que loolu da ngeen ko nar a fas yéene bàyyee noonu. non loolu parce que mënoo ñëw mabal place. ak nguur gu bees gi nii. non loolu gars yi ñoom lu ñu ci def am na benn collectif bu gars yi teg. bu dox ci loolu xëy na bu gënee ñor ñoom nañu ci am. mais tamit loolu noonu lu ñu dénoncé la te loolu noonu ñoom conséquences yi mi ngi ñëw seen kaw parce que mënoo ñëw fekk ay nit yu liggéey depuis des années ay théâtre kat yu nekk fi di def seen répétition chaque 17 heures. ay tëkkatu jéembe yi nekk fii di def seen répétition. ay tan moom ba artiste yu mag Grand Néa. Grand Néa nga xamante ni bii nii tey dañ ko waroon defal 1 mois boo xam ne dañ ko koy sargal. ndeysaan. parce que moom hip hop bu demee tey ba toll fii nii par rapport ak première production hip hop yi moom ak Jamra dañ see def lu garaaw boo xam ne ci studio yi njëkk am fii Sénégal. ne man daal di ngeen. dafay un bon jour mabal studio am ne ko jógeel fii. fii dañ ko war a def ay pavé. te pendant ce temps yow nga bàyyi sa dàq benn espace boo xam ne c'est plus de 500 mètres carrés boo xam ne am na ay bureaux yoo xam ne presque année bi yëpp day tëju boo duggee biir J-pop y a des bureaux yoo xam ne ils sont fermés presque durant toute l'année nga gis ay booy yuy taxale di dem ci ay formation di dem ci ay compétition comme na ko daal di ko gagné nga xëy un bon jour ne ko yow buntu J-pop nga taxaw da ngay muur fii nii jógee fii mabal ko. alors que dañu waroon dooleel artiste. alors da nga ko waroon dooleel wala yow boo ko mabalee nga gis ni kii peut-être day gêner circulation bi boo mabalee place am mais am na benn J-pop mi ngi foofu noonu c'est plus de 500 mètres carrés. Il y a des bureaux qui sont fermés durant toute l'année. nga ne ko espace bi jël ko parce que li ngay def génnul J-pop parce que J-pop dañ ne dafay ñëw pour soxali képp tout ce qui tourne autour des cultures urbaines celui qui fait maanaam ay ñaw ay tissus ay vêtements kooku si culture urbaine bi lu wax yow mënoo ñëw rey entreprise kooku ne yow da ngay dooleel culture urbaine c'est contradictoire noonu la fa demee. mbokk yi xam naa ni am na solo émission bi yaatu na li ñu si bëggoon waxtaan sax du ñu mën a. jaar fépp ndax ay point par point la waaye. mais am naa tamit tuuti rek. lii am na ma sànni ko si. am na solo ndax tey ji ki ñu dalal moom mooy Lyrical Ness nekk koo xamante ni acteur bu engagé wu la. ginnaaw kàddu yooyu noonu Lyrical balaa émission bi tëj dafa am loo xamante ni peut-être bëggoon nga ko wax ci émission bi balaa ñuy tëj. parce que récemment ba ma defee sama vidéo bi dugal ko si au niveau des réseaux sociaux. dama jot ay messages venant de certains gens. yu ay boy Fou Malade yu dugg ci commentaire yi ne Lyrical Ness na sant Fou Malade parce que
moom moo ko abal J-Pop ba muy def conférence de presse bu projet bi. waaw yow loolu tamit moom yéeme na de. bon par rapport ak loolu ngay classe nit par rapport ak loolu dama siy wax ne J-Pop. j'ai critiqué parce que dañoo teg festival occulté yenn artistes yi parce que organigramme festival boobu noonu ñoom ñoo ko géré mënoo ñëw ne damay gérer par la force. festival Guédiawaye Baye Rap. dañoo occulté tant d'artistes au niveau de Guédiawaye parce que tout simplement leur opinion par rapport ak opinion Fou Malade dañoo diversé wu. dañoo méngoowul quoi. dafa am ay artistes yoo xamante ni ils refusent de faire soumission en Fou Malade ils se sont vus tous boycottés te loolu du yoon. parce que Fou Malade yow boo nee da ngay prôner démocratie da ngay prôner liberté d'expression war nga nangul benn lyricalness bu gisee ni lii ni muy doxee di yoon. nice. festival bu amee. nga gis ne mi ngi def ay performances. génn récemment projet kooku forcément dafa war a. mais est-ce que benn concert tamit koy artistes yëpp mën nañ ci géewandoo benn. non nga dañuy def sélection aussi. c'est une festival qui dure festival la boo xamante ne bi nii day durer c'est un festival bi durer presque un mois. avec 3 concerts. des artistes qui habitent Guédiawaye parce que l'artiste est un contribuable artiste bi day dugg ci contribuable. day joxe ci contribuable. bi dugg gouvernement bi. parce que boo prisé sans. yaa ngi fay. donc yow en retour loolu da la war a fay. donc structure bi bu nekkee biir Guédiawaye teg festival am ay partenaires de plus de ay 50 millions. ñu dugg foofu seen gafaga. nga gis ay artistes yoo xamante ni bi ñu ngi teg ay production di génne seen xaalis di ko def nga leen yéen da ngeen ma critiquer doo leen fusee loolu du yoon. kon par rapport ak critique yi ma jot. par rapport ak Facebook bi venant de certains genres de J-Pop dañ ne ma. lyricalness dafa war a remercier Malal parce que Malal moo ko jox J-Pop pour mu def conférence de presse. J-Pop nekkul moomeelu Fou Malade J-Pop président Fou Malade président J-Pop la. tey su ma bëggee def conférence de presse wala ma bëgg a def concert wala ma bëgg dem répéter damay dem J-Pop ma laajte kan moo gérer espace bi dama ko jour sangam damay def conférence de presse kooku sañu koo bañ fekkee amul benn manifestation bu fa am kooku il est obligatoire mu céder ma place bi c'est force. est-ce que yow ba nga def conférence presse dañ la ko loué ba ngay def conférence presse dañ la loué foofu wala. ak association à but non lucratif la. boo demee ci papier maanaam du laaj xaalis. déedéet. loolu lañ bind ci papier. képp kuy doomu Guédiawaye boo amee loo war a def. association à but non lucratif. loolu moo ne ci papier. loolu la ñu proposé loolu la ñu dugal ci au niveau de l'administration loolu la ñu présenté comme J-Pop. c'est une association à but non lucratif nekk fi pour lijjanti xaalis bu mu def ci poosam. espace bi waru ko louer parce que espace bi moomu ko bëgg a louer espace bi mairie bi moo ko jox c'est dédié pour toute la jeunesse de Wakhinane képp ko am événement boo fa war a def da nga war a dem soumettre ci normes yi. ñu ne la fii dañuy tere ko fi def sangam. est-ce que yow mais yow dëgg la da nga ni abi non lucratif mais yow est-ce que ba ngay def sa kii dana la laaj xaalis luyee la wala dara. non luyewuñu ma dama dem man laajte kan moo géré fii ñu ne ma diw la man ne ko jour sangam damay def sama conférence de presse espace bi laa soxla ak mu xool ci programme bi waaw kenn joxu ko mu jox ma ko ma ñëw def sama conférence de presse te récemment sama projet bu génnee sama concert J-Pop laa koy defee nekkul loo xamante ni Malal moo ko moom da nga ñëw di ko saraxu non non. booy yi bind ci commentaire yi na gërëm amul lenn lu may gërëm Fou Malade par rapport ak occupation J-Pop bépp artiste bu nekk Guédiawaye am nga droit dem occuper J-Pop. nekkul looy soumettre. jàkkaarloog caméra bi waxanteeg booy yi kon looy soumettre wala looy ñaan. jàkkaarloog ko non dama ko bëgg a def ci nopp booy yi nekk J-Pop. ñu naan la nan lyricalness gërëm Fou Malade par rapport ak occupation J-Pop bi amul dara lu nit di gërëmee Fou Malade parce que da koo jox espace parce que yow Fou Malade laajuma la sa salle. laajuma la sa pantere laajuma la sa néeg bi ngay fanaan J-Pop domaine public la c'est réservé pour toute la population de Guédiawaye bépp artiste bu am événement nga soxla salle de répétition bi wala nga soxla espace bu ñuy defee concert wala nga war a génne sa projet da ngay dem J-Pop nga laajte kan moo géré loolu parce que loolu tamit ci respect la bokk nga laajte kan moo ko géré nga ne ko jour sangam damay def sama concert wala damay def mu ne la lii lañ fiy tere lii ak lii ngay respecté nga respecté loolu jour J bi nga ñëw ñu jox la espace bi nga def li nga war a def après nga def sa yoon. amul looy remercier Fou Malade parce que moomu ko parce que Fou Malade génnewul benn dërëm amul kenn kuy ñëw J-Pop. non war ngeen fleur bi nii Fou Malade moo ko fa tabax non non. su ay partenariat la ak ONG ñu ñëw financé ñu def ko. mais nag d'accord man nag si ñàkk bañ a gërëm bi ndax Fou Malade lu mu ndaw nekk nit koo xamante ni tey jii Guédiawaye yëpp def na fa loo xamante ni tey jii teg nañ seen bët. àdduna bi yëpp xam nañ ko grâce à ni mu considéré quartier bi mu dëkk muy Guédiawaye waaye tamit non parce que gis naa tamit mu nekk koo xam ne dafa yàgg nekk porteur de voix yàgg sensibiliser yàgg jàppale ay ndaw man gis naa ñoo xamante ne tey Fou Malade moo leen def tey dañu doon si ay artistes si ay graffiti am ñoo xam ne moo leen yóbbu ñu tukki
ba sànq yaa ngi bañ insertion gis naa Fumulaat moo ko def kon ma gis ni Fumulaat dafa nekk koo xamante ni peut-être sa grand la war nga mën dem waxtaan ak moom parce que tamit loolu mu yore noonu dañ ko dénk président la dëgg la waaye yéen ñii tamit yéen nga xam yéen ay ndaw da ngeen war a mën dem waxtaan ak seen grand ndax Fumulaat ma gisee ku ouvert la amul benn problème ak man hip hop bi may def dafa ma jàngal recognize mooy être reconnaissant boo gisee lii sama kii bi da ngay gis sponsor sous forme de sponsor dama def hip hop def agriculture sama projet bi ba muy génn dama def hip hop def agriculture def jéggi raay na xool gisoo moo nekk noonu ci suuf par rapport rési waaw rési génneel ma lii waaw sama bañ joowee projet bi ba projet bi pare dañ projet bi duñ ko génnee tant que yenn grand yi nekkoon précurseurs yi hip hop fii Géejawaay jox ñu leen ko ñu déglu ko ñu woo Bigel woo Kaz woo Fumalaat nekk jour sangam dañoo bëgg a def suñu séance d'écoute projet parce que projet bi joob nañ ko ba pare nekkul respect ñu génne ko sans autant ñu tegaleen parce que kon cela veut dire que ñun am nañ benn respect vis-à-vis par ñoom mais respect boobu noonu boo xool ak dara nga gis loo war a dénoncer nga dénoncer ko de dénoncer bi nekkul manque de respect de parce que ba respect jotee jox nañ ko def nañ jiipoo comme partenaire d'après jëm ngeen ko woo pour jéem ko defal séance d'écoute aussi ñëw na ci séance d'écoute joxe na avis par rapport ak projet bi loolu mooy reconnaissance boobu lañu am suñu diggante ak moom def nañ ko mais ci beneen côté bi gisee loo xamante ni bi nii du yoon hip hop bi ñuy def suñu engagement social ñoom nit ñu ko jàngalee en tant que membre de Y'en a marre ñoom dañoo jàngal ne boo gisee lu dul yoon taxawal ci penc ma nga dénoncé ko loolu moo waral loolu ngeen def jërë ngeen jëf loolu am na solo Lyrical Ness tey moom la doon dalal nekk acteur compositeur nekk rappeur underground au niveau de Guédiawaye nekk koo xamante ni mi ngi yëngatu bu baax a baax ci culture urbaine ba tax na tey jii nag ñu dalaloon ko ñu doon waxtaanee projet yi nga xamante ni moom moo ne ci kanamam ak rawatina li nga xamante ni moom mooy caaxaan faaxee maanaam caaxaan faaxee wax dëgg wax li nga xamante ni moom mooy metti askan wi ñu génnee ko ngir kenn ku ne li nga xamante moom ngay jooy ñoom ñu taxaw jooyal la ko ñoom ñooy les voix des sans voix rappeur underground yi ki ci mel na Lyrical Ness maa ngi koy jaajëfalaat bu baax ci taxawaayam lii am na solo parce que li nga wax yëpp gisuma fi benn loo xam da nga dérobe da nga wax loo xam waroo ko wax maanaam ba cër jotee joxe nga cër waaye tamit bu dëgg jotee da ngay taxaw wax dëgg te loolu mooy nit ku dëggu loolu mooy engagement te yaakaar naa incha allah rabbi ki nga xamante ni mooy Fumulaat dina la déglu te dina toog waxtaan ak yow ndax rakkam nga lan yan kàddu ngay tàggatoo ñi nga xam ñoo ñu si rek ndax émission moom temps bu mu joxoon mën la sëkk. waaw di wax léegi kàddu yi ñu gis ñu koy kàddu yi may wax dañoo gis ne Lyrical Ness moo koy wax mais il y a tant d'artistes yoo xamante ni bi nii jot naa seen ay appel jot naa seen ay critiques ne ñoom bëggoon nañu koo wax mais peut-être circonstances yi ñu nekkee moo tax mënuñu ko donc c'est presque l'ensemble des artistes de Guédiawaye qui se voient à travers ce que tu dis qui se voient à travers mes propos et qui ne se voient pas par rapport à la démarche bi J-Pop waroon taxawee parce que J-Pop mu tegu ci raay loolu moo suñu souhait loolu mooy souhait wu képp kuy nekk Guédiawaye amuñu benn problème ak Fumalaat mais gestion wu J-Pop lañ koy wax pour mu changer ko parce que si yoon yi mu nekkee fii ak 100 ans artistes du ci seen bopp quelques personnes ñoo ci bénéficier wu di si tabax seen ay kër di si jënd seen ay takk seen ay jabar di yor ay di dawal seen ay oto di bàyyi yeneen artistes yi ñuy nekk si ay dund yu misérable quoi donc dañuy wax Fumalaat mu revenir à la raison kon ñu koy waxee politiciens yi moom mu revenir à la raison xam ni moom J-Pop nekkul moomeelam c'est pour tous les artistes tamit waruñu profité ci circonstances yi bëgg a delloo espace bi mairie bi wala bëgg a falsifier kii bëgg koo def ay structures privées c'est public et ça restera public. loolu mooy kàddu yi am na solo moom Lyrical nag dafa mel ni yëngal nga fii mais tamit baax na ndax tamit lii mooy wane sa engagement waaye nag doo fi toog ba jóg te doo def lu mu ndaw sax benn freestyle nit ñi xool voix bi xool aussi inspiration bi defal benn freestyle bu yàgg. huwa moom allahu jalal jamaa jami ahad nur muhammadiya marab biral def ko aadiya saxaabaa ngi rab ci xadar maag bi dun xaaf ci badar seede kàddu yi beat bass mélodie ma xaatib now let's flow rhyme technique tëbal ma la teg nit Ness leer la ci lëndëm jarul torche ba nga koy teg nit. Yeah, come on. Rap is bad, yo. Hey, I'm Lyrical Ness, yo. Ness, The Last Underground. Represent classic Yeah. hip hop. Represent boom bap. Rap is bad, yo. Yeah. Ness, Lyrical.
Cérémonie funéraire, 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 cérémonie funéraire. Tey la fekki sa bikra, cérémonie funéraire. Wax ñu dëgg dañuy laaj, cérémonie funéraire. Seeni kàtt ak seeni tuur, cérémonie funéraire. kooku mooy lyricalness ci freestyle bi lyricalness ci sound bi lyricalness ci dénonciation bi mu nekk acteur bu engagé lii nag mu def macha allah du nu bett parce que yéen acteur underground yi lii mooy seen wareef bu ngeen gisee loo xamante ni jaarul yoon ngeen taxaw wax ko bu ngeen gisee loo xamante ni tamit askan wi ñu ngi koy wax ci suuf yéen ngeen ñëw yëkkati wax ko ci kaw ba nit ñëpp jot ci loolu am na solo kon maa ngi lay jaajëfal di la souhaiter succès ak réussite totale ci li nga xamante ni mooy projet yi des parce que underground soxal nañ ko ndax dina éveiller nit ñi dina jox nit ñi conscience kon ñu ngi lay jaajëfal waaye mbokk yi balaa may tëj dama leen di invité incha allahu rabbi samedi le 22 février 2025 gàmmu Kaymoor bi nga xamante ni mi ngi fas yéene amee ci aynu raxmati ñu na si ànd ak sunu sëriñ bu baax bi sëriñ Jiin Mohamed Ndiaye mi nga xamante ni moom mooy taalibe Baye Niass bi nga xam bëgg na Baye Niass nekk mu xaddam Baye Niass jaral ka lu ne moom mooy woote gàmm gu mag a mag a mag a mag ca Kaymoor samedi 22 février incha allahu rabbi muy 27e édition ñu fas yéene ànd ak sunu jigéen sunu xarit muy Zeyna borom parfum yu neex yi Zeyna borom GTV Zeyna borom yëre yu classe yi yëre yu am niveau yi moom mooy jaay képp koo xamante ni bëgg nga lu baax kon Zeyna incha allahu rabbi ñu ngi lay xaar ci bis boobu noonu nga xamante ni sunu sëriñ sunu wasila sëñ Mohamed Ndiaye moom moo koy woote ca Kaymoor samedi 22 février incha allahu rabbi ñu waajal ko dem sikkar tudd turu yàlla dem def li nga xamante ni moom mooy baatu laa ilaaha illallaah mu gën a jëm ca kaw kon mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom moo fi amoon tey suñu émission ñu jàkkaarloon lyricalness di leen jox dig daje incha allah rabbi ci beneen yoon jërëjëf. Cérémonie funéraire. Tech instauré waa underground hip hop ness instauré waa billahi lu bu gi dina ko def yow góor a waa dañoo ñëw ngir geb bi jéggi ndoxe góore waa. Everybody get up.